حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني ni yàlla kooku la ki ñu am rek fekk ni ndekete mooy lépp mooy lépp kon loolu sant yàlla la ndax itam nag du lu ñuy mérité waaye lu yàlla jël dimbalee ñu ko la du lu ñuy mérité mais lu nu yàlla dimbalee la waaw gis nga suñu ànd ak Mawlaay Cheikhou Tidjani yàlla moo ñu ko dimbalee parce que man toujours damay xool ni salaatul fatiha toll ni jawharatul kamal toll ma yéemu ci Cheikhou Tidjani parce que valeur bi loolu am ki ko mën jël jox ko benn taalibe naan ko tuddal muy jàng loolu te du pour moom su ko doon wër moo téeméeri maamam du ko am mu jël jox ni la jàngal ngay jàng boo dee gor pire war nga ci sant Cheikhou Tidjani boo dee gor laa war waaw boo dul gor nag dog nañ la bu yàgg ndax moom ay gor lay ànd moom kay boo dul gor dog na la bu yàgg ndax moom ay gor lay ànd waaye lu jar nit di ci bàyyi xel di ci sant sang bu mag bi waaw salaatul fatiha ni mu toll ci ki ka xam ni mu toll ci ki ka xam nga xam ni lépp luy tourné lu tourné wul ak lu taxaw looy xalaat ak loo xalaatul salaatul fatiha ka ëpp doole du moroomu dara du moroomu benn turu yàlla leeram du moroomu dara lépp salaatul fatiha moo ko ëpp doole parce que lépp ci salaatul fatiha lay doxe moo tax yàlla bi mu demee bay bind mbindee fi yàlla bind le ci turu salaatul fatiha xam nga yàlla ci salaatul fatiha la bind mbindee fi ñëmu muur leer gi ñooñu mooy ñi mu sélectionné pour ñu doon taalibe Mawlaay Cheikhou Tidjani ñëmu bind ci xudaraam rek bàyyi leen ñu dem mooy ñu doon julli te gisuñu tarixa mais yàlla ñëpp ci salaatul fatiha la leen binde lépp lu muy yabal mu am importance ci salaatul fatiha la koy yabale loolu ku ko mën a jël muy benn per jox la ngay zikr kooku jox na la lu la kenn mësul jox waaye lépp Cheikhou Tidjani rek moo mel noonu leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu soo